صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة Ndiaye taalibe sëñ Babacar waa Tiwaawan ànd ak magam Masata moonu woo Aziz nekk ki nga xam ne sunu nit la sunu kóllëre la démb doog a ñëw tey kon tey ñun bu ñu ay taalibe Serigne Touba lay war nañ gën a xoolaat ci mbir yi xoolaat xam ni kilifa yu mag yi ñëpp ñoom Mamadou Aziz da baax ñu ñëpp ñu sëñ Fallou ñu ñëpp nii na ne sëñ Saliou ñëpp dana bokk ndey bokk baay diine gi bokk ndey bokk baay kon lu Aziz def ni tey loolu tamit ci la ndax boole na tey lu bari waaw boo xoolee ñi fi ñëw tey Tiijaan a ngi fi Xaadar a ngi fi Ñaseen a ngi fi Laayeen a ngi fi ñëpp a ngi fi Tukulóor Séeréer ñëpp ba njaago yi sax ànd ci délégation bi loolu man ni Sénégal ñoo bokk ndey bokk baay kon Abdoul Aziz dañ koy ñaanal yàlla tamit sëñ Tuubaa bu ñu yaakaar ñun yal na ko yàlla gën a jëme ci kaw ak njabootam yëpp ak famiyam ak magam Masata ak papaam ak ñëpp ak ñu fi ànd ñëpp ñi si ñëw ñëpp ci délégation tam ñu ngi leen ñaanal yàlla na yàlla defal jàmm parce que ñu ngi ñëw man ak Omar Sakho ñoo ànd Balla Gaye Lirou Diane ñun ñëpp ñoo bokk ndey bokk baay ñoo ànd ñëw ci délégation bu gunge suñu frère suñu lépp muy Aziz Ali Ndiaye di ko ñaanal yàlla na ko yàlla defal sutura defal ko xéwal bu déwénee yàlla na gën a mën lu raw lii ci barke Sëñ Touba. gisante ak sëñ bi. waaw sëñ Mountakha yàgg naa ko gis xam naa ko bu baax boobu nekkul sax xalifa ndax man yàgg naa nag sëñ Mountakha dem sëñ Mountakha sëñ Mountakha sama sëriñ la sama xarit la sama lépp la waaye nag sëñ Touba dafa am kenn ku nekkum la jox man nag sëñ Mouhamadou Habib Mbacké mooy suma lépp mooy suma sëriñ mooy suma lépp ci moom laa jëbbal di ko ñaanal te xam ne incha allah mu jógee fi léegi fa la ñu dem ziar ko après dellu ba alxamis ci guddi gi incha allah ñu doog a ñëw màggal ci doole sëriñ Touba di ziar ñëpp di ñaanal yéen tamit ndax yéen a ngi nii li ngeen def tamit lu am solo la parce que boo leen gisee lu baax di ko wane loolu dafa rafet te dama leen di ñaan rek bu leen kenn dugal ci lu ñaaw ay jullit nañu ndax yow ma xiyam am na te boo xoolee fu mu toll nii àdduna jeex na ba pare nit bu waxee sax lu bon defar ko ba mu rafet def ko ndax yàlla lay fay métier bi nga nekk si ngay jaamu yàlla kon yàlla ne yàlla suturaal ba ngeen am seen télé bopp am seen lépp ci barke Sëñ Touba ci barke màggal gi jërëjëf. non fu mu toll nii waxut Sëñ Touba rek a ñëw waaw Sëñ Touba rek waaw jërëjëf. Touba noonu la koy defee Tivaouane noonu la koy defee Ndiassane noonu la koy defee këru diine yëpp comprendre ñoo war a xam ne këru diine yëpp benn la tey jii li mu def nii suñu xol da cee sedd ñun pour ñu xam ne ay taalibe ay murid lan kon su jógee di def lii ñun dañ ciy fier dañuy jóg pour ànd ak moom pour gunge ko te yàgg na koo def moom diine ko ñor diine ko jor suñu ñëwee ànd ak délégation bu am solo bi ku ci mel ne Jaw ànd ak Balla Gaye 2 grand champion ñoom Kor Ndiak ñoom Baye Ndiak ak Masata ñoo ñëpp kenn desul ñëpp ñëw délégation bu am solo bi ñu ñëw gunge ko muy indi fi ay tranga ñu dem toog sëñ Mountakha Mbacké mu ñaanal ko loolu rek dafa neex moo tax tubaarikàlla macha allah xam naa li muy yóotu incha allah rabbi dina si jot ndax zadooram bii adis topp ak yeneen yi ci kanam de la jëm ci kanam la déet li ma gis laa wax dama xam ne lii muy def nii su ko neexoon yemale ko Tiwaawoon dëgg la waaye def ko këru diine yëpp la koy def daal di nga ko mu ñëw fii Touba indi fi teraanga yu toll nii moo tax ma ne li mu yëngu ni ci kaw ci kanam rek Abdou Aziz Ndiaye ci kaw ci kanam doomu Alaaji Ala Ndiaye yàlla na ko yàlla lafal cat yàlla na ko yàlla kontaan nañ ci yéen jërë ngeen jëf ñoo ngi waajal màggal gi nag te safar gi bu leen ko fàtte mercredi golf mercredi bii di ñëw incha allah rabbi xam ngeen nag fan yëpp dañoo nekkoon ci dëj nag moo waral loolu waaye nag deen ko def ndax dañ koy baaxantal ndax ñun ay taalibe lan ay murid lan mercredi incha allah rabbi yéen ñëpp na ngeen ñëw fekk Balla Gaye golf incha allah rabbi jërë ngeen jëf salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamani hala mahin mal absa wa safar salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر